waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي mbokk yi bi mooy waxtaanu ñaar téeméer ak juróom fukk ak juróom ñett muy numéro 258 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ci ay xaritam ba tey ñi ngi ci waxtaan yi ñu jagleeloon jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tolloon ci jikko lewet jotoon nañ cee am ay dars ba tey ñu continuer ci boobu jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko boobu nim ci mel yéeme na ak lewetam kenn mënu ko takk ba xam fam ca toll ba tey ci histoire yi wane ak lewetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu daf ñuy nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa séddale lam jële ci yéefar ya muy koomam gañe woon ci yéefar ya ca xeexu Xunayn mi ngi ko doon séddale ci place bi tudd Ji'irraana nee na am ay nit ñoo xam ne da leen a jox lu bare bari ca séddale ma jox waa jooju nga xam ne moo tudd al Aqra ibnu Xaabis mu jox ko téeméeri gëléem jox Uyayna ibnu Badr moom it téeméeri gëléem ak yeneen nit ñoo xam ne ci ñi gën a tedd ci arab yi lañu woon mu daal leen di jox ku ci ne lu bare ci ay gëléem bi loolu amee nee na benn waay ci waa Ansaar daal di ne maa ngi waat yàlla ne bii séddale daal ak maandu amu ca te yonent bi bëggu ci ngërëmal yàlla ak alaxira maanaam sellalu ci daal yàlla taxul maanaam kii dafa mer séddale bi dafa jox ñele lu bare ay nit waa Ansaar moom joxu leen daanaka ak yeneen moo tax mu ne ñun ñoo gënoon a yay ci lii ci ñii ñu koy jox
mbokk yi xool leen alal am na ñoo xam ne léeg-léeg nag alal day sori ci seen xol ba nga xam ne moom boo leen ci nattee rek jàpp leen ci kii ab saxaaba la waaye teewul nag maanaam li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam séddale nii te moom joxul ay mbokkam rek tax na mu daal di mer ba wax ju doy waar ji bi mu ko waxee Abdullah ibn Mas'ud daan ne giñ naa ci yàlla ne danaa ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga wax nii nee na mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko mi ngi toog ci am mbooloo ci ay saxaabaam nee na ma déey ko li waaj a wax loolu metti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daal ci mer mu tar ba kanam ga sax xonq cuy Abdullah ibn Mas'ud nee na ba ma mébét sax ne mébétoon ne ak a neexoon ne duma ko wax waxuma ko woon xadis bi ni mu ñëwee riwaayaat yi la ñuy dajale ba nga xam ne maanaam léeg-léeg lii du ñëw ci riwaaya bi waaye day ñëw ca beneen xam nga ne riwaayaatu siira boo pour nga mën a xam histoire bi mu dajale ni mu mel yëpp da ngay dajale riwaaya bi nee na bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam meree noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne kan mooy maandu man bu dee ne yàlla akub yonentam ñoom maandu wuñu kan moo fi maandu kon nee na lii ma def dama ko def ngir ñii seen xol yi mën a bëgg lislaam maanaam ay nit la yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da leen a jox alal ngir ñu mën a bëgg lislaam ba mën koo jàppale kon lii du séddale boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa bëgg a jox kii rek ndax kii ci ay mbokkam la wala ndax kii ci waa Quraysh la déedéet waaye dafa am loo xam ne njariñal lislaam lu muy bëgg mu ñëw mooy ñii mbooloo yu bare nekk seen gannaaw ñaareel ba ñoom it ñu mën a jariñ lislaam lañ te ay nit lañ yoo xam ne boo leen joxee alal yooyee mën naa tax ba seen xol yi nag maanaam nangu lislaam dëgg nangu looloo tax yonent bi di leen jox alal jooje ndax ñu mën a seen xol ya mën a jëm ci lislaam looloo tax kon mu def loola yonent bi mu waxee loolu mu daal di ne yal na yàlla yërëm Muusa mooy yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam nee na lor nañ ko lu ëpp lii mu daal di mer mu daal di muñ yonent bi daal di xabaar ne am na ab yonent ci yonent yi boo xam ne yàlla daf ko yónni ci aw nitam ñu weddi ko waaye yemuñ ci sax ñu dóor ko ba xaañ ko ba mu leen indilee ndigali yàlla ya nee na bañ ko xaañee yonent booba di masaa mooy di dindi deret ji ci kanam gi naan allahumma ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamun yow yàlla jéggalal sama xeet ñoom dañoo xamul rek moo tax ñu def lii Abdullah ibn Mas'ud mi riwaaya xadis bi ne maa ngi mel ne maa ngi xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy masa kanam gi nii di toppandoo yonent boobee lam doon def xadis boobu xadis bu am solo la boo xam ne dafay wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak a lewet xoolal waa ji li mu wax ni mu réyee waa ji wax na ñaari mbir yu doy waar ba ca njëkk moo di ne tuumaal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne lim def du maandu loolu lu doy waar la ñaareel ba tuumaal na ko ne ko lim def yàlla taxul mu ñaari tuuma yu doy waar yu jëm ci kan ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi bu maanduwul kuy maandoote ci kaw suuf bu sellalul nga xam ne li muy def yàlla taxul kon kan mooy sellal ci kaw suuf waaja mer moo tax mu wax lii ak seytaane jàpp ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak la ko wax jey metti ba nga xam ne moom mer mu tar sax ba kanam gi xonq cuy waxul leen waaji nañ ko def dara jàppul waaji tëj deful dara waaji waaye dafa muñ daa di delloo xelam ca yonent ya ko jiitoon ba ca njëkk mooy yonent yàlla Muusa mu fàttali ko li nga ko daan def yonent yàlla Muusa ay nitam dañ ko daan lor yu méttee àggoon nañ ba di ko jiiñ gaana naan moom yaram bi dafa am gaana moo tax
du nangu mukk ko gis yaram bi ak yeneen yooyu histoire yonent yàlla Musaa fañ ci tolloo loolu jotoon nañ koo tudd waaye moom da daan muñ rek. ndiki noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di leen di tuddal yonent boobee nga xam ne ni aw nitam dañ koo dóor ba gaañ ko ba deret ja di rogalaat ci kanam ga te taxul mu ñaan leen yàlla waaye da leen doon ñaanal yàlla gindi leen naan yàlla gindil sama xeet ñoom de dañoo xamul rek. xam nga ne loola ak lewet gu rëy rëy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddal leen ko ci waxtu wii ngir wan ne leen kat moom lewet ga nekkoon ca yonent booba ci moom mii la gën a nekk. mooy kon kii lim def du tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fayu du tax mu def dara lu dul rek xam ne daa xamul rek moo tax mu def lii. ba tey bokk na ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne day wane ak lewetam Zayd ibnu Arqam dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn waay ci yahud yi daf koo njabaroon. wàllu njabar moom lu bari la ci yahud yi ñu bari ci ñoom dañ koy def. nee na benn waay da koo njabaroon ci yahud yi nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di feebar ay fan. Jibril alayhi salaatu wassalaam daat koy dikkal ne ko benn waay ci yahud yi day moo la njabar daf laa fasal ay fas daal di koy tàbbal ci teen sàngam maanaam lam dugal ci ab teen la ko tàbbal. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yabal ku koy indi ko kuy génnee ji loolee ñu ngi ko fasal ba tàbbal ko ci teen boobee. mu daal di yabal Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu Ali ibn Abi Talib daal di dem génnee ko daal di koy indi daal di koy tekki. nee na ndaka mu ko tekki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jóg mel ne dara mus koo dal. ànd ak loolu yonent bi waxul dara yahud ba tudd ko te it sax feeñalu ko sax ci kanamam maanaam wanu ko ci jëflante sax ba nim faatoo maanaam moom dafa génnee ji njabar ga daal di bàyyi noonu rek. yahud ba moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd ko waxu ko li ne def nga ma nangam feeñalu ko it ci kanamam. lii mooy ak lewet dëgg nit dem njabar la bëgg laa gaañ tabbal ak njabar ca teen ba nga xam ne loola moom lu fa mën a yàgg la yàlla xamal la loola nga dem génnee ko waaye taxul moom mii ko def moom nga wax ko dara nga xam ne moom da nga ko bàyyi ci biir rek loolu ku lewet dëgg mooy def lu mel noonu. ba tey bokk na ci histoire yi wane lewetuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Anas ibnu Malik radiyallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toogoon ci jàkka ji bi mu toogee ci jàkka ji mook saxaaba yi benn kaw daal di ñëw daal di nuyoo bi mu ñëwee mu daal di julli bi mu paree ci julli gi mu daal ne yow yàlla nga ma yërëm maag Muhammad te bul yërëm keneen ku dul ñun maam yërëm ma man maag Muhammad kese. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ree daal ne ko yow day xatal nga lu yaatu de maanaam yërmande yàlla ji moo gën a yaatu loolu nga wax ñu baree ci xaj. mu ne ko yow de xatal nga lu yaatu. nee na waaja daal di toog bu mu jàgg rek mu daal di dem ca benn ca côté ca jàkka ja mu daal di fay saw mooy tuur fa ndox. bi mu ko defee rek nit ñi daal di ko yuuxaloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu leen ko gëdd wala boog bu leen dagg li muy def bàyyi leen ko. nee na ñu bàyyi ko bam tuur ndox ba pare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy woo nee na yeddu ko ŋàññu ko dóoru ko waaye dane ko jàkka yi daal
ay tuur ndox ak yu salteeg yooyu moom jaaduwu fi li ko tax a jóg mooy jàng alquran ak tudd yàlla ak julli. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax benn waay ci saxaaba yi ne ko demal nga indil ma siwab ndox mu indi ko mu daal di ko ciy sotti. yonent bi daal di wax saxaaba yi ne leen yéen dañ leen a yónni ngir ngeen war a yombal waaye yónni wuñ leen ngir war a jafeel war a jafeel. kon lii ngeen def maanaam li mu leen bëgg a wax mooy lii ngeen def bu leen ko defati mooy nit bu defatee erreur bu leen tëb rek di ko gëdd ak di ko yuuxu ak di ko defee noo xam ne moom da cee amee gàcce wala yu mel noonu waaye na ngeen ko régler ci nam gën a sedde ci nam gën a baaxe ci noo xam ne du indi ay jafe-jafe. lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu ak mi ngi yar saxaaba yi ci ak lewet wan ne leen da ngeen a yor diine joo xam ne ëllëg da ngeen ko war a yóbbu ci yeneen i nit da ngeen ko war a tas ci kaw suuf da ngeen cee war a woote ji. am na noo xam ne nag bu ngeen ko melee moom du ngeen mën a dem nit ñi duñ mën a nangu li ngeen yor kon fu ngeen jaar nekk ay nit ñoo xam ne dañuy nangoo gis nit def erreur moo xam erreur ba ci ñoom la ko jëmee ci seen kaw la ko jëmee wala ci diine ji ba pare ñu teey ne tekk régler erreur ba ci nam gën a wayefe. xam nga ne mos ku ñëw ci jàkk daal fay tuur ndox mooy saw fa kooku li ëpp ci nit ñi moom tey fi ni ku ko defoon dañ lay dóor moom dañ lay jàpp dóor la ba ngay bëgg a dee te fekk mbir ma du noona kenn waru koo dóor. lu dul koo xam ne xanaa moom saboté jullit ñeeg yooyu ko tax a jóg booba moom beneen acte la waaye ki nga xam ne moom erreur la dafa juum benn da koo xamul wala yu mel noonu kenn wurta gaaw ci di ko sonal ci yu mel noonu dañ koo war a bàyyi ba mu pare ndax fi ni bu ñu daggoon am sawam dañ koy lor day taxit jàkk ji gën a taq nañ ko bàyyi ba mu àggale. moo tax mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi wax ni nañ ko bàyyi mu saw ba àggale mu door a jël ndox def ca ko dee saw ma yem ci benn place te it loruwul te it dindi nañ ko fa mooy biñ ca sottee paanu ndox booba kon saw ma daal dinay jeex. yonent bi sallallahu alayhi wasallam it daal di dindi daal di jàngal waa ji jàngalin wa gën a sedd woo xam ne waa ji dana xam liñ ko wax te fekk loruwu ci ay dóor wala yu mel noonu. kon képp kuy woote l'islam lii nga soxla mooy nga doon ku lewet doon ko xam ne da ngay gis erreur yu réeréeréy waaye nga ne tekk ba dindi ko ci dem gën a bari na nit ñuy def tey ji ay xeetu mooy yàlla ak i xeeti jalgati ak i xeeti mbir yoo xam ne na muy réy moom jiggi na dayoo waaye boo ñëwee attaqué leen loola day gën a dafay sax wala sax du la déglu waaye boo ko defee na nga ko war a defee maanaam def ko ndànk awe ko fa nga ko war a awe loola lépp mën na faa jóg kooka mën naa bàyyi njuumte yooye mu doon def wala erreur yooye wala bàkkaar yooye def la yàlla bëgg mën na faa doxe sax doon nit ku baax a baax wala doon koo xam ne macha allah kuy góorgóorlu la ca na nga ko jubbantee woyef gam woyef ak nem baaxe. barakallahu fikum subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا